gaa yi maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax seen xarit seen frère Ousmane Tounkara moo ñëw waxtaanaat ak yéen tey ci waa ji nga xam ne moom moo nekk ci kaw kii mi ngi tudd Ameth Ndoye yéen ñëpp yéen a ngi koy gis muy wër télé Sénégal yi yëpp di wax lu dul dëkk di wax safaan di tooñ di xaste wax ju ñaaw bu ne boo ko xamee mi ngi koy wax moom Ameth Ndoye lundi le 21 octobre dernier aux alentours de 11h à 12h le chroniqueur Ameth Ndoye, ancien animateur de Seneweb, circulait à bord d'un véhicule Ford Escape. Ford Escape gris foncé immatriculé AA 508 BP. Lorsqu'il a heurté un jeune Sénégalais sur la route nationale, précisément à Sébikotane, près du marché Tableau. Voilà. Donc, suite à cet accident, ñaari gendarme ñëw nañu sur le lieu. Gendarme bi ñu ñëwee sur le lieu. def seeni ay enquête laaj Ameth Ndoye mi kayitu oto bi Ameth Ndoye yorul woon benn kayit ci oto attestation rek la yoroon gars yi laaj ko fu permis bi nekk mu ne permis baa ngi Dakar donc gars yi dañu jël oto ba ñu jël oto ba dem gaare ko ci gendarmerie Sébikotane donc oto baa ngi nii ma won leen ko oto baa ngi nii ci gendarmerie bi boo leen ko xoolee moo ne nii donc moom Ameth Ndoye dafa waroon indiwaat permis Ameth Ndoye nag frère am la woo bi accident bi amee dafa woo frère am ba mu wooyee frère am di contacter Seydina Ndoye la tudd propriétaire d'une boutique Orange à Sébikotane pour discuter avec les gendarmes. Entre-temps, les sapeurs-pompiers ont intervenu pour prendre en charge le jeune ñu yóbbu ko dem faji ko mais moom Ameth Ndoye où cette note est rédigée le 23 octobre 2024 à 18h40. Cependant, il est surprenant de constater qu'Ameth Ndoye, quelques heures après l'accident, est apparu en direct sur ITV pour critiquer encore une fois, comme ni ngeen ko xamee, Ousmane Sonko. moom Ameth Ndoye kenn xamul am na permis damay laaj am na permis amul permis lan la ñuy nëbb doomu jaambur boobu mu tamponné bu metti boobu lu tax ba léegi kenn yeyul yàbbi ci dañu bëgg a ngeen wax ci lu mu gën a gaaw dañu bëgg aussi gendarmerie automatiquement ngeen interpellé kii di bandi bii di Ameth Ndoye pour mu présenter permis am ba pare doomu jàmbur boobu mu tamponné ci yan condition la ne ak kan moo toon ci accident bi donc gars yi ñu ngi leen di xaar pour ngeen indi leeral ci loolu ñu ngi leen di jaajëfal Ameth Ndoye nag moo nekk nii oto bi comme ni ñu leen ko wanee muy Ford Escape bu gris foncé na mbir mi leer na leer ñun Sénégal jubal jubbanti la ñu wax amul xaj ak seen nag bu fi kenn jooy victime wa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu